ci wàllu baatin bëggoon naa xam bayre Ousmane Sonko boobu lan la parce que ñu bari nee nañ parfois nga dégg woy le marabout de Ousmane Sonko nga dégg kii ne fii lay ñaanloo mais bëggoon naa nga wax ma boobu bayre ban xeetu bayre la. waaw bayre bi nag li ci jiitu mooy xam dëgg ñeme dëgg te di ko wax. kan kay loolu du bayre bu ñuy sang. xaaral ma ñëw rek loolu moo ci jiitu ndax xam nga la moo tax. xam nga risque mënut a weesu nga nekk ci sa institution boo xamante ni da nga koy liggéeyee. taxawal fa syndicat di wax ay wax yoo xamante ni ñu ci baree bari ña la jiitu dawuñ ko wax wala ñu naan la lii kat waru ko wax même boo ko xamee. nga nekk ca bañ rajo la nga génn bind sa ay livre continuer di porter sa même discours wax sénégalais yi li nga xam moom mooy dëgg. ñu xool la ci parcours xam ni yéen kat lii nga wax nii lu wér la buñ ko jarboo ci biir gis ni li nga wax ni lu am la. dëgg la loolu sénégalais fi mu toll nii dafa bëgg dëgg. malgré que nag ku doy waar la waaye nag bëgg na nit koo xam daf koy wax dëgg te it bëgg na gis nga Sonko yi li ëpp ci bayreem Macky Sall da ko jox lu bëree bari loo xamante ni Macky Sall moom moo ko évoqué te cuune moo tax mu def ko li mu ko def tey waaye nag lépp nag ci dogal yàlla aju. waaye nag ci côté mystiquement moom loolu leneen la Sonko nee naa la ay xeeti sangoo sala di ko takk ni du gëm-gëmam newut ci loolu boo ko doon joxit du ko fonk. loolu moom lu ma leer nangi laa lay wax nii. léegi nag ki nga xamante ni keroog digg naa ko it macha allah muy wax ci réew mi wax ni defar réew mi rek moo ñu ñor lii it nag maa ngi koy wax te waxoon naa ko démb rek koo xamante ni jege na leen lool nee naa ko su ma génnaatee dinaa ko leeral ba ngeen dégg ko. gis nga ci Sénégal dafa am dëkk boo xam doo mës a dégg kuy wax ci ñaan di ko tudd. lii ma maa defee mboolem kuy wax ci xam-xamu baatin kenn du ko tudd. te secret bi Sénégal réew mi Sénégal mi secret mi foofu lay defaroo. Bamba ñaata palais nga xam ci Sénégal ñaata palais de la République. benn nga fi xam. waaw xam nga Senghor nag day ko bari woon xam-xam di nit koo xamante ni yàlla da ko may bët mu mën a gis mbirum biir nekkutoon nitu neen nii bu ko nit ñi jàppee woon. gis nga boo demee dëkk bu ñuy wax Ndaayaan. ci Popenguine dama koy dégg waaw. boo demee laajteel palais ba foofu Sëñ Fallu Mbàkke moo ko digaloon mu sanc fa da di ko liy doxal Sénégal foofu la nekk. nguur gi nag wax naa leen ko bu ngeen bëggee réew mi dox ndax fi mu toll moom fii ak 2029 mënuñu fee réaliser luñ mën a gis moom benn FMI jox bëggu leen xaalis ci pays golfe bi la yaakaar te foofu it mën na ñëw mais nag même si que li ñu xaar bu ñëwee sax pour ñu taxaw fi lu ñu mën a gis nii du yomb moo tax moment bii moment de rupture la. Ousmane Sonko demoon na Abu Dhabi de ba pare ni ñëwee nee na ñu wax alhamdulilah parce que waaw li muy lijjanti léegi mu sotti. waaw moom laa dama ni même bu sottee. doxal li ñu ko war a doxal. mooy waral man la fii ak 2029 mënuñ fee présenté bilan boo xamante ni bu satisfait Sénégal yi total la. li ko waral mooy mënut a nekk loolu c'est impossible ndax li tax mooy temps bi daf ko dul maye ndax fi ne déjà 2 ans dem na. li des bëreetut. daanaka projet année bu mujj moom préparation de campagne lay doon. léegi nag li am ta am mooy Sénégal ku ko bëgg a defar laa wax de ku bëgg a defar réew mi ak koo mën a doon. faw nga dem Ndaayaan. sëñ bi yow li nga wax ni baatin la de. lii ma de wax nii du dañ bu amee wallaahi lancé mën naan sàngara te it nag dinaa joxe benn kii ci dëkk boobu noonu lii may wax ni nag alxaqu min rabbikum fa man saa fal yu man saa fal yakfur Sëñ Fallu Mbàkke ba muy digal Senghor mu teg fa pale ba dana ko njariñul Sénégal foofu la nekk kooyu jinne yi ma lay wax moo ne ci pale bi foofu la ñuy bàggante ñaari pale yi la ñuy dem ñu bari ci Sénégal yi sax xamuñ ko te Senghor musta passé benn weekend fudul foofu pale du Ndaayaan waaw Popenguine nag dafa am ñaar Popenguine séeréer ak Popenguine gi nga xamante ni moom la ñuy wax gis nga boo jëlee dëkk bu ñuy wax Ndaayaan lii may wax nag maa ngi wax ci baatin ñi xam-xam danañ xam li may wax boo jëlee baatum Ndaayaan nga bind nga compté ko ñaata araf la lay jox juróomi araf alif ak baa 5 la baa beeg laam gi der geeg laam gi mu jox la 11 nun gi jox la 50 muy ñaata 66 jàpp lan allahu mooy benn dëkk boo xamante ci àdduna moo nekk ci tefes doon juróomi araf jàpp allahu amul dëkk bu mel noonu ci àdduna moo tax gis nga bis bu état bi xamoon la fa nekk ba dem fa def la ñu war a ndax Diomaye bu leen fàtt ni fii su parrainage am 111 la woon moo tax gis nga tey ci weeru koor lañ baax ndax man ndogoo naa fu ne ci àll bi je pense bien moom ndax man xaj na loolu musuma ko defal nit waaye la tax ma def ko nag man xam naa ko waaye li ma ciy leeral nii mooy que ni buñ fa demoon def fa lañ fay def réew mi dana neex boo demee ca dëkk ba nag da ngay xam dëkk bu mystique a ngi dëkk la boo xam li fi nekk daanaka ba fi Senghor jógee ba tey kenn laalatu ko ndax xamuñu ko te ay xam-xam yu doy waar dafa bàyyi. léegi nag yooyu nag même si que bu dee puy golf yi joxe nañ xaalis te demuñ fa it mënuñoo taxawal dara. malgré que nag ci wàllu xel ni rek li nga xam moom lañ taxawal nii muy seen programme ñu fas ko yéenee doxal danañ ko doxal ni ñu ko bëgg a doxalee waaye liy suqal réew mi bâtiment mën a dem fa mu bëgg a dem
bala ñu koy def dañoo dem ndaayaan lii moom maa ko wax te it nag bu ma sañoon ñu divulgué ko ba ñëpp dégg. révélation bi doy na waar loolu Papa Sané bëgg naa nga dagg ko ndax nag lu am njariñ dañ koy partagé àdduna yëpp jot yi mooy Sénégal ku ko bëgg a defar faaw nga dem ndaayaan di gox boo xamante ni bi Popenguine la nekk maanaam président bi dafa war a dem wala premier ministre moo fa war a dem wala kan moo war a dem ndaayaan. ñoom ñëpp bu ñu fa mën a dem fa ndax même gouvernement bi ku fa mën a dem rek waaye nag li ëpp ci li responsabilité ci ki mu gën a nekk mooy président de la république chef de gouvernement bi mooy kan Ousmane Sonko te xam naa ne du yàgg-yàgg bañ def ma ndax seen i gëm-gëm niwul ci loolu Diomaye moom dèjà dañ koo tëj ci kànnaar dañ koo liggéey Diomaye nit la koo xam wax naa la sànq la soxnaam su mag am na lu mu koy digal soxnaam su ndaw li mu koy digal li ko soxnaam su mag digal du benn fi mu toll soxnaam su mag bokk na ci li mu koy wax 2029 jiitale Ousmane Sonko bu mu bett kenn nag bu loolu amee lii may wax nag ci baatin lay wax bu mu bett kenn bu loolu amee 2029 ñëw Diomaye génn par lu extra loo xam kenn xaaru ko Ousmane Sonko laa jiital soxnaam sa ndaw nag ñu ko mag fuuf ñooy nekk ci nopp bi di ko yëy mu nekk muy rencontré Diomaye moo tax Diomaye xel mi dafa tëju bopp bi dafa tëju dañ ko jàpp mystiquement ci lu baree bari lu muy def ndax bu la ci kenn nag gis nga gouvernement am lekkante moo ci am li tax nga xam lekkante ci am rek mooy ñun ñi ñuy seeti ñoo ko xam ñun ñi nga xam ñun la ñuy seet di ñu wax seen ay yitte di wax li ñu bëgg a def ak niñ ko bëgg a defee ñoo xam ñoom lan ñun ñoo xam ñoom lan mooy seen ay pas-pas lan mooy seen ay bëgg-bëgg nee naa la Sonko Diomaye bañ faloo ba tey nit ñaa ngi def lu ne ngir ñu tàqali ko ci baatit nag am na waaye ci saa dañ ko gisagul waaye lu ñuy gisi la waxtaan bi am na solo trop franchement parce que li mooy firndeel ne Serigne Abdou Lahad Sylla macha allah xam-xam bi dafa yaatu lool ci wàllu baatin mu nekk nitu fajkatu aajo boo xamante ne bi daanaka seetatul sax seet goo xamante ne bi danaan la ku gàtt ki ku ñuul ki déedéet da ngay ñëw mu faj sa aajo waaw ci xam-xam bu leer mais sëñ bi mbiru As Abdourahmane Sylla keroog ci assemblée nationale jàkkaarloo ba Ousmane Sonko. Abdourahmane Diouf waaw Abdourahmane de man ni ma gisee mooy dafa am ci seen biir. du ci moom kese nag moom rek moo fa siiw ci wax ji waaye même ña fa toogoon bari na ci ñoo xam ne ñoo ko Abdourahmane ñoo bokk leen li ñuy dox ci suuf te loolu Sonko xam na ko ni ñu ko xamee ñun wala sax nu ko raw ñoo bokk même agenda bu ñuy déroulé di waxtaan ak Diomaye di ci waxtaan ak mi meeg keneen ñeneen ba ci Macky Sall sax réew mi bu mu la bett Macky Sall duggaat fee Karim Wade te dara du xew dafa am loo xamante ni ku xam te mën a analyser wala boog nga am information yi ci biir da nga xam lan la gaa yi nas ci biir waaye nag ku xam ci baatin da nga leen taxaw leen fii ngeen jëm du ngeen fa àggee du baax tey du ngeen fa mas a àgg waaye Abdourahmane Diouf moom ñii ngi naan Sonko nuyu na ko nuyu ko waaye man loolu man wax dëgg yàlla amaluma importance li ma amal importance mooy le fait que assisté na jotaay bi en tant que chef de gouvernement woote moom mu ñëw malgré que nag la ñuy xeex ñi mu 100% waaw mu ñëw toog sëgg waaw xam nga Sonko day koo xamante nii du ne kenn bàyyi naa la yàlla ku ne xam li ko Pape Djibril wax mënoon naa tontu ci leneen bàyyi mais Sonko boo ko waxee midi 5 mi ngi ci sa kaw day tontu bu dee ko jar nga waaye bu dee ay genre yi ma jàmbale yooyu moom du leen ko jaral ñoom du leen jaral tontu waaye bu fekkee ci hémicycle bi la nga waxee ko fa moom day jug tontu la moom te loolu ña ko fa ñam ñëpp xam nañ ko moo tax gars yi bare ba léegi bu waree ñëw dañuy daw ñoom dañuy nekk ci télé yi di ko xëw te bu waree teew ngir ñoom ñu war a teew duñ ñëw moo tax Sonko rek doy na waat daal neexut a ñeme ci baatin bi alors bi ngoogu ci wàllu baatin ba tey vraiment def nga